moo ma jaaxal Liss nee na bu ko kenn jàpp ci dérangé wu waa kii ni noonu Ndiago bàyyi noonu Liss Ndiago dàq dina boy Liss Ndiago dàq dina boy Liss Ndiago dàq dina boy boy dama ko ne sama affaire boobu dañu ko bàyyi Boy ndaw bu kat dara yaay ñaaw te dañuy topp ñu bu ndare nday dee ñu baxan dafay dee mais mbër mi daa wàcc dàq ji leen boy ñun am suñu naan mbër bi daa dof mu na ragal ñu rey ndee boy kii xam nañ ko ñoo foondoo sama ndijaay ñoo bokk même galle te kii bu raxalee ñu rey ndee la ilaha illallah Ndiago or baa ngi noonu xale jàmm gën baa ngi noonu la ilaha illallah gabar mu ngi noonu sey Liss Ndiago tëbali na xale yi daw tëbali na xale yi daw sey Ndiago or sey Ndiago or nee na il faut ngeen sol brassard sey Ndiago or bi xeer yaa ngi ñëw de wuy yaay xale bi du ragal de hey boobi bul dem xale ba xabtalu na la ilaha illallah mu ngi noonu moom Ndiago bi xale jàmm gën bàyyi noonu xale naan jàmm gën ragal du fa dëkk bu ragalee ñu rendi ko la ilaha illallah moom Liss Ndiago ngi noonu xale ne leen jàmm gën la dëkk bu ragalee ñu rendi ko mu ngi noonu moom Ndiago or bi xoolal ma lii xale baa ngi noonu nekk ci état nekk ci forme la ilaha illallah ay Liss di noonu waaye Liss Ndiago ngi noonu nee naa la waa Fass sànq ba tey fii ngeen nekk di balbal waaye ba Ndiago or bi ñëwee da ngeen a daw
Ndeysaan xale Fass Colobane benn ñe baa ngi noonu ndeysaan sëñ Mor a ngi noonu oho Ada Ndakaaru ñëw na Ada Ndakaaru ñëw na xale Ndakaaru bi ñëw na ndeysaan man seen Abakara ci wet bi taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi mu ngi noonu moom Abakara Cheikh Ahmadou Kara bàyyi buuxaate bi baal buuxaate bi bul buuxaate baal sa buuxaate bi nga war a bàyyi la yéen a bëri Ada Ndakaaru ngi noonu lu ñëwee nii ni jël numéro soo taxawee ni oto bi day dugg ci biir ñoo ñëw